salaamaaleykum mesdames messieurs amis internautes maa ngi leen di béggee di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen dalal jàmm ci seen émission Sama Ndaanaan tey nag Sama Ndaanaan ci STV am gan goo xam ne nii kenn dootu ko présenté muy sunu papa RFI Mbaye asalaamaaleykum papa maa ngi leen nuyu. maaleykum salaam ku baax ki sant wa. Thiam la Thiam. tur wi. Birane Thiam. Birane Thiam. Ngor Bala Demba ak maa Thiam borom na ni waas Thiam baabal. loolu neex na loolu ndaw la rek ci la ñuy commencé père su ma doon laajte kan mooy RFI loo may wax. RFI mooy El Hadj Malick Mbaye di Elimane El Hadj Malick Mbaye di Elimane Mbaye ñu naan ko nekk RFI RFI bi du sama tur neexuma sax bugguma ku ma ko woowe it xeex naa ci xuloo naa ci dem naa ci police daj naa ci lu ne mais mbedd mu ma jaar ñu ni RFI bu may wax ak ñeneen ne sama gannaaw ni antenne 2 muy xuloog ñooñu ñeneen ñi naan la rajo mondiale ba mënuma ci dara ba RFI sëxiñ RFI daal topp na ma ba sama tur kenn xamatu ko dem naa sax Makka ñaari yoon aj naa umra naa aji naa Makka waaye alaaji RFI rek ba Makka alaaji RFI rek lan may wax kooku mooy alaaji RFI Mbaye bëj géwal njàmbur microcentral de l'APR première heure. loolu leer na yaakaar naa lan la nit ñi xalaat ba tuddee la RFI parce que RFI boo ko déggee en général suñ ko déggee RFI dañ naan rajo France internationale te ku wax rajo wax information lu waral loolu maanaam fan la jógee exact. waaw RFI R bi rajo la F bi France la I bi international la démb nag ci Louga gii Kër Mbargu Bala rajo yi bari wun woon amul woon sax rajo Louga amul woon rajo du RTS du Walf du rajo yi fi nekk yëpp amu fi woon benn rajo léegi nag rajo yi bari nañ fi RTS a ngi fi Walf a ngi fi Dunia ngi fi Leeral a ngi fi Carrefour a ngi fi rajo yi bari nañ fi mais jamono bi ñu may wooyee RFI booba Louga amul benn rajo booba lépp lu xew ci dëkk bi man maa ko daan publicité en sono boobu nag dama daan jël sonorisation takk ko ci cloche yéeg ci kaw cloche bi ŋàbb micro bi di joxe information yi alors ak yeneen ak lu mën a xew même bu fi Youssou Ndour dee ñëw sax ak ku fi mën a ñëw may def publicité yi looloo waral information yooyu nga xam ni askan wi daañu ko faral di jot ca joojee jamono moo tax ñu di ma wooye RFI rajo France internationale parce que bu démb ku masaan di déglu information yu wér yi ca wóor da nga daan jàpp RFI dañ daan jël rajo yi sax di wut ay fil de fer di ko takk ci antenne yi pour mën a capter RFI loolu moo indi RFI mais man je m'appelle El Hadj Malick di Elimane communicateur traditionnel di bëj géwal njàmbur dëkk fii ci Louga je me nomme Mbaye fils de Gawlo. information yooyu yan année nga ko nga xalaat na sa xel dem ni doon nga ko commencé di ko def wala di ko joxe. maanaam loolu don la ci yow wala say maam nga ko dondoo wala yow sa wàllu bopp loolu yàlla la ko may. yàgg na nag lu ma yàlla may la ndax damaa judd ci ñaari géwal yi ma juddoo kenn ku ci nekk di bëj géwal ci askan ci sa famille Alaaji Mbaye sama baay géwal la boo xam ni à travers dans le monde entier foo taxaw ni Alaaji Mbaye Louga ñëpp xam nañ ko ci Sénégal njaay gi ba ngay génn réew mi foo taxaw rek nga ni Alaaji Mbaye sama baay ñoo bokk turandoo ma ak moom Maodo la tudd Maodo Malick man it ma tudd Maodo Alaaji Malick di RFI alors lu ma yaay gileem bàyyi gileem bu doom ja màggee mun la sëf ba yebon mu génn kër ga yaay kàkkatar bàyyi kàkkatar garab gu mu yëg nuru ko loolu la. yaay gileem bàyyi gileem. yaay gileem bàyyi gileem bu doom ja màggee mun ta sëf ba yebon ñu génn ko kër ga jaay ko boucher yi ndax gileem des koy lekk dagan na. waaw. kàkkatar nag it yaay kàkkatar bàyyi kàkkatar garab gu muy yëg war na koo nuru. te dox yëpp doxu ni kàkkatar moo ci gën a yeex
tubaab dañu quelqu'un qui se presse se blesse souvent. est-ce que maanaam loolu su ma ko déggee bu baax maanaam deret day continuité la quoi. si deret dafa fort doomu jaan du tuuti. yaay jaan baay jaan nga judd doon jaan doomu jaan dafa jooy dem ca baayam toog di jooy baayam ni ko liirub jaan looy jooy mu ni ko damaa dem ca mag ñi dàq ma ni ma demal ci xale ya loolu moo ma naqari ba may jooy baay bi ni ko toogal ba timis jot ma wax la looy def bi timis di waaj a jot baayam ni ko jógal dem ca yoonu jàkka ja nga galandu ca yoon wa mag ñi daan jàpp ba seeni tànk gajaf ñu jëm ca jàkka ji julli ji nga màtt ci juróom-ñaari mag ñëw fekk ma fii liirub jaan galandu ci yoonu jàkka ji mag ñi jàpp ba seeni tànk gajaf ñu jëm ca jàkka ji julli mu màtt juróom-ñaari màggat daw dikk ni bàyyi màtt naa mu ni ko toogal déglu nees tuut mu dégg ñu bàkk ku jaan màtt sam xel dem ci dee bi ngay dund ak bi ngay dee lépp sam xel dem ci dee bàyyam ni ko liirub jaan mu ni naam mu ni ko bàkk woowu dégg nga ko mu ni ko waawaaw mu ni ko moom la ñuy bàkk bu mag bi moom la ñuy bàkk bu ndaw bi moo tax liirub jaan du tuuti waaye sama bàyyi ne na ma liiru jaan bu bëggee gudd fan nag day mayub gédorong gédorong maanaam. mooy tëli waaw mooy gédorong liiru jaan bu bëggee gudd fan day mayub gédorong ndax ya fay jaar. waaw. est-ce que père mu mel ne nag olof moom li ñu ci xam bari na ndax léeg-léeg nga wax benn affaire boo xam ne nii man sax dama naan waa man est-ce que lii ci olof bi may wax ci la bokk. waaw loolu daf may jaaxal des fois maanaam don boobu nan nga ko kiiwee quoi. waaw wolof. olof bi. wolof ci boppam. dañ koo waroon di jàng. waaw. ndax bari wax ak mën a wax ak xam looy wax bokkul. dégg naa dëgg de. bari wax. ak mën a wax ak xam looy wax bokkul. léegi rajo yeeg télé yi damay toog di ko seetaan mais mu gis jàmbaar joo xam ne day sañ sama màttu géej. sol jasineer yu rafet dëngal mbaxana toog di expliquer rek mais leer na ma leer yàlla ni li ñuy soxla. bu fekkoon ni batterie la ma ni batterie bi dafa mag li muy maas doyul. ndax bari wax ak mën a wax ak xam looy wax bokkul. par rapport ak génération bi ñu gis léegi ku jug ni man géwal laa ku jug tagg ñaari baat daal di bàyyi loolu ban jàngat nga ci am. waaw doon géwal yomb na trop. doon communicateur traditionnel yomb na trop. doon géwal tudd ko doon ko yomb na waaye nag doon géwal moo jafe. doon géwal moo jafe. géwal dan lay préparer. nga judd ci askanu ngéwal doon géwal nàmp ngéwal xàmmee sangawaay ak attaaya du lu xonq ne ci kaas yi rek nga naan ko mën a farañ-fànce ak bokk mën a xam yow sa bopp li nga bokk ak géer ñi ndax dëkk yi buñ ko masaan a sanc juróom ñoo fay am dëkk ba door a nekk ab dëkk boo fi gis ñu mas ko sanc day am géwal xam ni kon le géwal est très noble. Effectivement dëkk bu ñuy sanc mag ñi démb day am géwal am sëriñ am tëgg am uude am lawbe looloy ñeeño looloy askanu ñeeño lawbe ñeeño la tëgg ñeeño la géwal ñeeño la alors ak sëriñ géwal tëgg lawbe sëriñ ñëpp ñeeño lañ. loolu mooy loolu la ni loolu mooy nekk mooy am ci dëkk ba bu ñuy sanc dëkk juróom yooyu dafay am day am géwal am tëgg am lawbe am uude am sëriñ sëriñ bi moo ñuy takkal ay sëy sëriñ bi moo ñuy ku tawat sax sëriñ bee lay ñaanal moo lay bindal ay laaya ku jaan matt sëriñ bee koy lugg bu ñuy may say sëriñ bee koy fas bu ñuy tudd doom sëriñ bee koy tudd lu ñu réer ci suñu diine ak suñu aada sëriñ bee ñu koy wax dëkk bi day am ab sëriñ am daara ju ne ci biir dëkk bi xale yi war a jàng alxuraan sëriñ bee leen di jàngal uude mooy nekk ci biir dëkk bi di uudeeb dëkk bi di ëw téere yi di ëw arna yi ñuy takkal fas yi di ëwit teg yi nga xam ne bu masaana dem ab xare ak yi ñuy takkal fas yi yëpp ak mbar yi yooyu yëpp uude bi moo koy ëw tëgg bi mooy defar cin yi mooy defar kuddi cumwaar yi mooy defar cumwaar yi ñuy yóbbu ci tool yi mooy defar àlleer yi ab dëkk daa war a amub tëgg mooy defar it gàncax gi jigéen ñiy takk lawbe moom mooy defar këll yi ñuy yekk
bu njëkk ci ay kër këll ak i xar ci la ñuy yàq ndab xar lu tudd palaat yi ñuy lekkee lawbe ko daan liggéey këll xar leget yooyu yëpp lawbe yi ñoo ko daan liggéey gën gi ñuy dëbbe kuur gi ñuy dëbbe battu bi ñuy laaxee battu bi ñuy battu ak battu bokkul. battu ak battu yamul. battu ak battu. lan moo leen différencier. battu ci la ñuy tànq. ci la ñuy tibb. di tibb ci cin li ci battu bi. di yekk ci xar bi. battu nag battu moom la ñuy dugal ci cin li di sotti di laax di yëngal mooy laax. di laax di yëngal. di sil karaw gi di ci sotti ak sànqal si mbaa looy togg rek battu ak battu bokkul boobu dëkk day am lawbe bu nu reyee nag ci dëkk bi kenn ku ci nekk am loo ca moom géwël moom bopp lawbe moom faaruk lawbe sëriñ moom xalam yooyu nag xam naa ne xale yoo xamuñu ko y a des griots yoo xam bu ay communicateurs yoo xam ne su ma toogoon ak ñoom soo leen laajoo li dum xalam sax xamuñu ko ca ci gàtt bi la ne ci nag wi la ne ak xar mi. te saa suñ ko reyee ku nekk da ciy am sa wàll. kenn ku ci ne dafa am loo moom ci juróom ñooñu ci nag wi. loolu bu ñu ko séddoo na ma jeex de. mooy xalaat dégg Youssou Ndour woyoon na bu yàgg ni Massamba Kumba Jóob may na maw nag jël bopp jëlub genn jël fàlla rajo lu ci ne dafa am borom. dëgg la. noonu la àddina daan tëdde uude jël der déggoo ñu ni uude bi lu mu wax ci nawi rek dañ naan der bee tax kenn ku ci nekk li nga moom kenn du jël cërub moroomam loolu tax sama baay ni ma nit lu muy xëccoo moomu ko lu waaye di xëccoo rek moomu ko dëgg la de boobu noonu la daan seen cëb dëkk yi juróom yooyu mën a limal kenn ku ci nekk am lu la war ca dëkk ba nga daan ko doxal géwél bi moo yore communication dëkk bi lu xew ñu war a yéene géwél bi moo koy yéene fi mu toll nii léegi géwél yi bari na ndax ku jóg doon sama bàyyi nee na ma ngéwél mètre képp la woon waaye léegi gars yi dañ cee jël ba nu ñu géwél deseetuñ ci sax 5 centimètres ndax ngéwél dafa neex su fekkee ni géwél nga buur ngay doon amul fenn fu nu fale ab géwél buur amul dëkk boo xam ni géwél ba mooy buur ba comme ni ngay dégg buur siin buur jolof di dégg damel yi ci kajoor brak bi ci waalo yooyu yëpp amul géwél buur sàngam dëkk sàngam mais géwél buur la géwél ci boppam laa la wax de géwél waa géwél pur bi buur la ndax buur rek lay àndal man du ma ànd ak baadoola man du ma ànd ak baadoola su ma taalee sama oto bu ma génnee ci juróomi kër laay gaare juróomi kër goo ma fekk juróom yooyu benn la ciy doon man kër buur laay gaare mbaa kër fonctionnaire wala kër moodu mbaa kër sëriñ wala sërif lu may juróom yooyu du ma fi gaare léegi bu fekkee ni ñun ñi nga xam ne ni suñ doole xëy na melul noonu ñun suñ bëggee nga gaare suñu kër il faut ñu am dara pour nga gaare fa wala nu mu demee noonu déedéet yéen dama leen a sóoraale ndax wala fa dafa ne lal balaa tëdd jot borom mbubb yu woyof yi ak ñi amagul dara lal balaa tëdd jot da nga leen di boole ci sa bopp ndax garab ci kaw lay fekkante géwél piir loolu lay def xale yi màggagul amagunu dara cay ay xale di jàng da nga leen di jege di toog ak ñoom it dañ lay ñeme dañ lay bëgg ndax histoire dañ koy soxla ngay waxtaan ci seen biir di leen wax secret yi démb ya di leen wax lu nu xamul ci aar bi di leen ko xamalit ci famille bi di leen ko ceex ak di leen ko léebal ndax ànd ak géwal soo gisee géer gu ànd ko géwal géer goo xam ne bu njëkk loolu sax moo daan am géer daawul dem ca amul géwal looloo indi géwalu juddu dëkkub lëm quartier bu lëm ngay seen géwalu judd doo bëgg dara doo xiif doo mar doo soxla lenn sa guerrier lay may yëre yu rafet di la jox tissu yu rafet di tukki jow ñu di la indil sëri sa ñu di la jox xaalis ndax yetti matu ko yu ne da koy mat yetti matu ko yu ne daf koy mat sans bàyyi ma ko wax nee na ñetti matu ko yu ne da koy mat xam nga loolu mooy lan
déedéet ñetti matu ko da koy mat ñetti matu ko yu ne da koy mat xamuloo ko boobu wala. boobu day xaw ma ko. tey jii xam nga ma war a soxla 100 francs nga jox ma 30 francs xam nga matul 100. matul 100. kee jox ma 50 xam nga matul 100. déedéet. kee jox ma 40 francs waaye ñetti matu ko yooyu su ma ko boolee du ko mat ba ëpp ko. dëgg la. loolu dundub géwël. man li ma la jox matul 100 kii li ma la jox matul 100 kii li ma la jox matul 100 waaye soo ko boolee dana ko ëpp. si. da ngay nekk communicateur traditionnel nga dem ca mairie ba wala ca conseiller départemental ba. ànd ak le président conseiller départemental wala nga ànd ak monsieur le maire yow géwël bi nekkoo ci liste conseiller yi. te ñoom saa bu nu amee conseiller benn conseiller bu nekk da nga am 100 000 wala 50 000. léegi ku dugg ci biir bu génnee jox la yow géwël junni am ñu lay jox ñaari junni nga taxaw ci bunt bi gaa yi fayeeku ku génn jox la junni. bu ndee 50 personnes wala 60 personnes boo paree ba nu toog yow yaa leen di ëppale ñoom yetti matu ko yu ne da koy mat géwël dafa am cër. waaw. li ngay xëccoo nag moomoo ko doon sa baay nag ak doon sa baay duñu benn. déedéet. doomi docteur su jàngul docteur baayam faatu nga ne ko kaay remplacer sa baay ku ko jox sa fii bu la pikiree da ngay am loola soof. dëgg la. nun liñ doon lanu. géwël lanu. fonctionnaire neex na lool. weer dee. nga dem tuuse. neex na lool waaye xam li ngay am weer looloo ci xajam. lu tax loolu. waa nga xam li ngay am ci weer wi ca weer déegul. yaa ngay organiser wu. di naan bu ñuy ñëwee bu lii ñëwee dama ci jënd ci lee lii ma def lii. ba noppi am ay bor teg ci ca bor mënut a ñàkk ca xamuloo facture bi lu muy indi xamuloo lu courant bi indi xamuloo lu ndox mi indi ca xamuloo it luy xew ci njaboot gi ci wàllu ordonnance ca yow nga xam li ngay fayu. moo tax ñun géwël li ñuy wayaan par jour kenn du ko pointé gouverneur. loolu leer na maanaam ñi nga xam ne nii sax ay fonctionnaire lañ mën naa ni yéen leen ëpp li ngeen di jot. balaa loolu la ñu yàlla defal boo xamee sa bopp xam li nga doon dëggoo waykat ba nee na li nga doon soo ko bañee dafa fekk nga ñaaw ci. dëgg la waaye bu fekkee ni xam nga sa bopp. xam li nga doon xam li ngay peese. xam sa poids parce que xam yëpp ba xam daj ñetti xam yi ñoo ci dàq xam sa bopp xami wareef xami jomb-jomb soo ko defee looloy nandite nag. nandite dëgg li ma dégg gars yi naan camion ngaaka benn nandite ko gën. wax la joo xam ne ci nandite yi lañ koy fore. nandite waxi kasaaw yii la rek xaw ma nandite xaw ma angale la xaw ma wolof la. xaw ma lu mu doon moom nandite. est-ce que. waaye bala ngaa nandi dëgg. li waral nandite dëgg mooy yet. dalay dal da ngay xami wareef. xami jomb xam sa bopp. boo xamee sa bopp da ngay xam sa place. dëgg la. xam sa bopp mooy code xam nga code. code bii chauffeur yi di jàng. waaw code de la. nga xam ne léegi jàngatuñ ko. dañuy dawal rek waaye chauffeur su ci bari boo leen questionné woon ci code duñu la wax code. ca code du ci chauffeur rek nit ki daa war di daw code nit ci boppam dafa war di doxal code di wax code di daw code di dox code. code yaa ngi noonu. loolooy code nga xam sa bopp. xame wareef xame jomb. boo xamee sa bopp da ngay xam lu bari. boo xamee ay wareef da ngay xam li la war. boo xamee jomb da ngay xam li nga jomb. dégg naa dëgg. kenn du la yedd. ca mag xam nga mag gan gone la ragal. gone gi musta yedd. gi musta yedd. ki nga xam ne ni moom mosu koo yedd. kooku la ragal. waaw loolu nag ca mag yi ca démb nag ci këri ngéwél gi la daan am. ngéwél waruñu koo yedd. luy waral ragal boobu. dañuy xam suñu bopp xam suñuy wareef xam suñuy jomb moo tax kenn duñu yedd yett yooyu boo ko xamee kenn du la yedd. te gone bu ko mag musta yedd du ko ñemee. soo jubee kocc lu dëng lu ne bu la séenee du la ñeme
jub doy na gàllaaj jub doy na gàllaaj dëgg la moom ñaar ñu bëggantee yem cib sëy waaw dañ luy gàllaaju sëy ñu ni jëkkër ju la nopp doy na sëkk gàllaaj waaye soo duggee ci ko la nëbul bu télé tàkkee information yi jàll nga dox digganteem ak télé bi daan la toppal nii damay seetaan déglu information waaye bu la nabee du la wax toppal da lay bàyyi nga doxee da lay bàyyi nga taxaw dox sax sa taxawaay ba sa taxawaay jeex ba sa dem jot nga dem waaye duñ la harcelé duñ la ni rondo kon bëgg am na solo bëgg mooy gàllaaju sëy bul mayee ñaar ñu bëggantewul déedéet léegi nag mbëggeel ga taxoon ñu daan wax bëgg ak la taxoon ñu daan mayee ab sëy ak la taxoon ñuy boole ñaar ñu war a ànd yooyu léegi dafa amatut léegi aimé la ñuy wax aimé yàq nañ bëgg ba daal waaw dañoo indi aimé ñu ni aimé sax wóorul MNT waaw léegi daal yi ma gis ak yi may dégg dafa doy waar même école amul woon yooyu éducation de base fondamentale bi bu njëkk maître yi la daan jàngal sax dañ la daan yaraale dañ la daan éduqué waale ba élève bi day am day am yar ci biir ki lay jàngal sa maître yi bu njëkk dañ daan yar seen léegi formation enseignant bi la xawma waaye enseignant yu njëkk ya dañ daan yaraale élèves yi dañuy am comportement am nooy taxawee dooy dox di def nii sa mbagg di wax ak monsieur doo sa chemise bouton yi daaw ñu sutante ngay wax ak sa monsieur sa karaw daawul am nu muy mel ngay wax ak sa monsieur taxaw di wax ak sa monsieur wacc say loxo ni da ngay croiser le bras boobu maître yi dañu daan yaraale ci biir classe bi mais yooyu yëpp léegi amatul wala bareetul déedéet yooyu gisatuma ko ngay gis élève boo xam ni la ma tubay jamuy sol fii la seen tur ngay tege ñu ne crise la xaw ma koros jigéen ñi li ñuy sol moom yéeme na ay déchiré la ñuy def de laa xaw la wala xawta léeg-léeg ma xëy rek génn sama buntu kër daje gone bu jigéen rek damay wàññeeku mais nga yaakaar ne loolu parents yi war nekkul ñu ñoom ñooy responsable yi quoi parents yi pire ñoom la parce que am na ñoo xam ne ñoo jënd yenn yére yi di ko jox seen i doom ñu koy sol am na kër yoo xam ne loolu amu fa am na kër yoo xam ni loolu amu fa sutura dafa baax ci lépp dëgg la boo gisee jigéen ji togg ci biir waañ wi ba mu ñor mu yekk ci bagaan bi jël defar ba mu baax rënd mbaa mu raaj ci sef jël layu bi teg ci ub door koo jël teg ca ëtt ba kubéer gi ub palaat bi ba ñëpp ñëw sukk ñu door koo ubbi te la ñuy door a xame lu ne ci biir ndab li ndab des koy ub jigéen ñi ubbi wunu danoo ubbeeku léegi ya xewoon yëpp xewatut dëgg la baal dafa xewoon léegi baal xewi na kay baal dafa xewoon baal xewi na ngoro xewoon ngoro xewi na diw mooy dragen gel bee wala diw mooy diw mooy gelam déedéet léegi wax ba jubóo rek jàll doo dem waaw àdduna bi yéeme na fi mu toll nii mais nga yaakaar ne noonu àdduna bi yéeme ba tax yu bari di changer yéen ñi nga xam ne ni ay communicateur traditionnel ngeen xale yi mujjee juddu am ñu si ñoo xam ne war nañoo roy ci yéen ba tax na tey jii boo leen demee ba nga xam ne nii toog ngeen yenn yi dootoo leen ko defati comme dootoo leen am kàttan bi wala dootoo leen am jot bi ñoom mën nañoo porter le flambeau maanaam information yi nga xam ne nii amoon na ci seen bopp ñoom ñu jël ko parce que xale yi dafa mel ni dañoo tayal de yooyu est-ce que dina dem ba benn instant dootul amati dootoo ko gisati. waaw mi ngi raar sax. mi ngi tàmbali di suulu. mi ngi tàmbali di suulu. ndax dañuy bëgg a bàyyi démb. ca démb dañ ko daan booleeg bërki démb ak suba. moo tax ñu ne àddina ñetti fan la tey jii ñu ne démb ak tey ak suba dañ daan bàyyi xel yooyu yëpp di ci boole démb léegi nag démb booleetuñ ko ci
léegi xale boo fi gis muy dox xamul ci démb dara tey jii yow su ma la laajoon képp xam nga yaa yore micro bi di ma questionné. dëgg la. waaw mais question yi nga may jox nii alors maa ngi waxtaan ak yow ci sa niveau. waaw loolu dëgg la. waaw xeebuma la sax wax dëgg yàlla. dëgg la waaye leer na ma leer yàlla ni am na yoo xam ni ca dëgg-dëgg. xamu leen ko. dëgg la ndax man mii léeg-léeg nga wax loo xam ne damay jaaxal sax man. xamu leen ko. dëgg la. parce que tey yi gën a am solo ci émission yi ak yi gën a am solo ci di def ay penc. bu njëkk pencum Sénégal da daan am ci rajo yi. communicateurs yi amoon njariñ. léegi communicateurs yi ma gis ni li ñu jàng nan la ñuy amee xaalis. waaw rek la ñuy jàng ay wax yoo xam ni ak làmmiñ wu rëy woo xam ni mbéj yoo xam ni teguñu ko fenn. loolu du géwël. géwël waxam dafa war a yeete. waxam dafa war a am njariñ. waxam dafa war a ngéwële. waxi géwël ak kaamil bi daanaka du nu soree. lu la géwël wax soo ko xoolee ci kaamil bi da nga ko fay fekk. ndax dañuy méngoo. xam-xam la ñuy wax. xam-xam la ñuy wax. léegi géwël yi wax kenn waxatu ci xam-xam dañuy wax rek nu mu leen neex. dañuy wax rek même woy yi. même woy yi. dëgg la. léeg-léeg nag ma dégg ci ndeysaan woy yoo xam ni woy yu am solo la. waaw ku mel ne Njaga Mbay dana woy lu am solo. Njaga Mbay waaw. ku mel ne Thione Seck Balago dana woy lu am solo. Youssou Ndour moom li ñuy woy lépp da koo lem teg nee. Youssou maa jigéen Ndour yi ñuy woy yëpp da koo woy teg nee. moo tax woyam dafa barkeel soo ma gisee Youssou Ndour mosoo koo gis mu sol ay jiin yu nu dagg mosoo koo gis mu rasta mosoo koo gis Youssou Ndour foo ko mas a fekk yu yiw lay sol yu jot lay sol lu am solo lay wax. moo tax gis nga lim am ci woy wi. dëgg la. waaye léegi géwël yi sama maas gi ñun géwël yi li ñuy wax dara du ci ngéwël. géwël dafa war a jàkkaarloo géeram. woy ko woy wi dem ca sëg ya dem ci sëg yi. sëg yi ci réew mi sëg yi génn réew mi. nga xam ni sëg dëkk bu ci ne maamam fa la des sa maama nga des dëkk sàngam sa maama nga des dëkk sàngam sa maama nga dëkk sàngam nga xam li nga bokk ak réew mi. ñu woy la woy wi feeñal la kenn ku toog ak yow sax wala mu dégg woy wi ni man kat diw mi sama mbokk la ndekk kii ñoo bokk maam. yooyu la géwël di feeñal dafa nekk ba ci mbëru làmb mi mbëru làmb démb gis nga mbëri tey yi bu bokkuñu ak mbëri démb yi bu nu bàkkoo ba ni cur ñu tëgg bin ñu way ni ma làmbaay nga làmbaay daal di way seen bopp ndax booba làmb munoo way ci réew mi ci tuddoo mbul mbaa nga tudd làmbaay déggoo ñu naan bu mbul neexul làmbaay nangu mbul làmbaay Kajoor Jolof Siin Saalum Bawal nga way sa bopp yow mbër mi nit ñi toog ci làmb ji daldi ni kii ñoo bokk maam wala ñu dañuy kii xam nañ ko déggal kii de sëtub diwa ndax boo waxee feeñ boo taggee sa bopp feeñ. bismillah. ku mel ne Lat Koddu nga xam ni Semi Njaay la tudd di sama géerug juddu. ñu dippee ko maamam Lat Koddu Penda. Lat Koddu Penda ëntëpp la awa daaro kuréeju koojo muse koojo maa samba borom ma yeg ngedeel day bañ joxoñ ñu ni ko lu mu ni koo ko def danga koo yab maamam dafa tudde fasam joxoñ te gaa yi ku ci wax ak procureur croisé la bara doo ñemee joxoñ di wax di joxar bi sa baaraam ak di def nii bokkut ci bi yar. Lat Koddu lañ ko tudde maamam Semu Njaay sama géeri la man Cheikh Massar Mbaye sama maam moo jur sama yaay monsieur Jama Kuma Seen Mbay Guli Fatim Mbay ma jooju borom gaay
alaaji Mbaye sans Baye Mbay Fatiali Mbaye ko jur ma nga mbos mur yàlla ak maa jigéen Njaay ak Maram Jéey maa jigéen ak dàmm maxar la mar mi ci ndeer ak maa samba Jéey mi ci waalo est-ce que nit day xam boppam bala ngaa doon ab géwél nag mën a way kenn mën a way génn géer danga koy jàng foofu la ñuy jàngi ngéwél xam askan yi xam sant yi xam kal yi xam nga luy kal comme tëgg ak pël. waaw tëgg ak pël waaw. waaye tëgg ak pël rek ay kal lan mais nag sant wala ca sant yi la Caam Sow wala Guèye xeet googu. ndeysaan déggal mu ni xeet googu ah dama cee xamul lu bari. bu la laajoon ñeenti kal wala fukki kal doo ko wax. déedéet man sama kal rek laa xam muy pël yi ñoom Sow ak ñoom Kaw ak ñoom Baw ak ñooñu. a déggal lii ci li ma jot a xam ci li ma jot a xam. yooyu dafa nekk lu am solo. waaw ci di ko jàngal xale yi. xale yi it di xam seen bopp. wax ak sa papa wax ak sa maam bareetut léegi. déedéet. léegi kër yi boo demee doo fi fekk maam. bu njëkk danoo amoon maam. maam ji juri yaay. nga xam da ngay ñëw geganu ci sa tànku maam tëdd. mu jël loxoom teg ci sa bopp naan la sa papa day diwoo ko jur. diw moomee diwoo ko jur. diw moomee diwoo ko jur. nga di ko déglu ba mu yàgg nga ni bërët ni ko maam nga ne lan mun la waxoon naa la ko démb de ana lu ma la waxoon démb su fekkee ni mën ngaa bind alxuraan wala français nga jël sa carnet ak sa stylo nga teg xam sa juróom-ñaari maam ci sa néeg yaay. xam sa juróom-ñaari maam ci sa néeg baay. boo ko boolee muy fukki maam ak ñaar maam yooyu kenn nekkatut ci àddina maam ju ci nekk ak dëkk ba nu ko sóol ak sëg yi mu nekk muy 14 maam juróom-ñaar ci yaay juróom-ñaar ci baay dafa yomb muy fukk ak ñaar nga xam ñiy dund. da ngay dal di xam sa bopp. dëgg la. foo demit bu géwél nee der di la way su jaxasee say maam nga xam ko. dëgg la. su la woyee teg ko ci yoon nga xam ko. waaye léegi géer ñi mën nañ leen géwél yi dañ leen di bëlde. dañuy ñëw rek bëlde leen gëlëmal leen. dëgg la. nga sant loo ñu ñëw ni oh loo ndaam loo mi ci ndaam loo mi ci siré. waaw gaydeel ko juk kumba ak yàlla ko juk kumba ak faalo ko juk kumba ak siré ko juk kumba anta sekk ko juk kumba ak maam jaan ko juk kumba ak daara ko juk kumba daal di lay gëlëmal. ndax loolu boo ko déggee rek da ngay dal di siggi. ñu dawal foofu juróom-ñaari maam wala lu ko ëpp yàlla ko jukkumba faalo ko jukkumba siré ko jukkumba anta sekk ko jukkumba maam jaan ko jukkumba léegi daal foofu rek lan lay téye nga sant loo nga dal di yëkkati sa lafu grand mbubu lamb sa poos may géwél bi lan moo ko yóbbu ca yàlla ko jukkumba ki sant loolu ana lu ko yóbbu ca yàlla ko jukkumba loola nga koy wax. est-ce que. da ngay tàmbaleeg moom ci ndeyam. mbaa ci baayam. ba yegg ca yàlla ko jukkumba yàlla ko jukkumba ak faalo ko jukkumba ak siré ko jukkumba ñoom juróom-ñetti doom rek lanu. waaye nag bala ngaa yegg ci yàlla ko jukkumba ak faalo ko jukkumba ak siré ko jukkumba ak antase ko jukkumba ak maam jaañ ko jukkumba ak daaro da nga koy wax da nga koy tàmbalee ci moom mii ca ndeyam ca baayam ba santuloo lu ko yóbbu ba ca yàlla ko jukkumba yàlla ko jukkumba moomee lu ko yóbbu ba kër Amadou yàlla kër Lat Joor lu ko yóbbu ba Jolof kër Njaajaan këlaar buri nga way ko sant Mbóoj ba mu tàbbi Jolof nga way ko sant Mbóoj ba mu tàbbi Waalo nga way ko sant Mbóoj ba indi ko Kajoor nga way ko sant Njaay ba indi ko Kajoor way ko sant Njaay ba yóbbu ko Bawal way ko sant Njaay ba yóbbu ko ba yóbbu ko Waalo ki sant Njaay ngay way ba yóbbu ko Waalo
mu xam lu ko yóbbu waalo ak lu mu bokk ak waalo yi ca sant Njaay. dëgg la. ñu ne Njaay ñu ne Jolof nga jële ko Jolof yóbbu ko ba waalo. jële ko waalo indiwaat ko ba Kajoor. te loolu yëpp faaw nga xam ko. faaw nga xam ko. kon waa STV dégg ngeen loolu waxtaan bi ñu waxtaanee ak papa RFI pour yéen ñi nga xam ni ay géwél yu ndaw ngeen dem leen ngeen jàngi ndax am na solo. waaw am na solo. ndax ñoom ñëpp jogomaay yi seen maam. dëgg la. jogomaay ñi sant ñi mbaay ñi sant ñi Njaay koo ni Njaay mbaar Njaay mbisaan Njaay jël jéeki Njaay jogomaay. ñi sant ñi Géy koo ñi Géy masidi isa Jéy Fatim Penda jogomaay maa ñaay Géy. ñi sant ñi Faal koo ni Faal Ali Kumba jogomaay waali Biram Joor Jëng Dali Faal Dali Kumba gànqal Biram gi ñu demel maa joor de ci fu njoogu dugg mi nga xam ne ñetti doom am na ko yu falu ci Kajoor. moom moo tudde woon fasam de ci fu njoogu moo tudde woon fasam ñag bu gudd ñu ni ko lu wund mu ni saful picc. est-ce que. Lat Joor tudde fasam maalaw. ñu ni ko lu wund mu ni garab lu mu rëy safut law be. may si biri kott sàlloo paxam jaan ñu ni ko lu wund mu ni dee ko yër waaye bu ci def sa loxo. Demba War Sall gale déggan la sukaar buri déggan kor jogo maay mbokk saa xere fat na mi ci doole ju bari ji tudde fasam kudd ñu ni ko lu wund mu ni bu tàngee ñu def ma ci biir waaye bu seddee ñu fàtte ma. Demel Samba Labe Fall tudde fasam tojum réew ñu ni ko lu wund mu ni jugul doxandéem. Alburi Sàlloo ndaje ñu ni ko lu wund mu ni bu neexee day tas bu naqaree day tas. Cendeela tudde fasam bakkan ñu ni ko lu wund mu ni boo ko toppee mu sànk la. waaye démb léegi Pajero yee xew. ak Ford yeeg. yooyu. chevaux yaa ngoog léegi. léegi yooyu la ñuy war. am naa ci benn mi ngi ma gaare ci bunt bi. L200 la double cabine bien climatisé. di wax nag ni ñu ngi ci jamono ju doy waar. muy jamonoy mbas. ci mbas moomu laay ubbee. di ñaan ku mu dal yàlla na wér ñi mu dal yàlla na wér ñi mu dalagul yàlla bu mu leen dal fi mu yem yàlla na fa yem te yàlla na ko fi yàlla jële di wax ni ñàkk yi nga xam ni indi nañ ko ci réew mi njariñ jàpp la ak fegu rek la ndax nañ ko def boo gis nañ ko waxtaani mooy jiitu te it fagaroo gën faju ñàkku ji leen te di ñaanal le président de la république yéene ji mu am ci dolliwaat ñàkk yi ñu dellusiwaat yal na ko yàlla jubaleeg fu mu koy jëlee jox ko lu mu ko fa jëlee ba indi ko ci réew mi ba ñëpp ñàkku ndax feebar boo fi mas a gis kat mas moo fi mas a gis ñàkk ko fi jëlee. mbokk yi émission bi gàtt na lool. gàtt na moom. li duuf ci naw yi lépp nag xaju ci cin li. waaye ñu tënk ko foofu rek. cay dellu di ñaan rek réew mi yal na fi yàlla def jàmm. ku ñàkk yal na nga am. ku wopp yal na nga wér. lu waay di yóotu yal na nga ca jot. yal na nu yàlla boole defal ñëpp sutura. te STV di télé di chaîne boo xam ni dana koy ñaanal yal na ko suñu borom boole ci chaîne yi gën a kawe ci àddina. yal na kawe ba mel na sama turandoo RFI. ndax defe naa RFI moom c'est la rajo mondiale. yal na dund ba yegg fi RFI yegg. yéen ñi fiy liggéey yal na leen yàlla defal jàmm. yàlla bu ngeen gàtt fan yàlla bu ngeen gàtt wërsëg yàlla bu ngeen gaaw a dee. yàlla bu ngeen tële. waaw mi ngi noonu comme ni ma ko waxee rek du yem fii dañuy defaat beneen parce que kenn doyul dëgg yàlla temps bee ñu xaw a xot ak yooyu noonu waaye liñ bëgg a waxtaanee ci Louga bëgg ko waxtaanee ci culture bëgg ko waxtaanee ci ngéwël bëgg ko waxtaanee ci démb il faut ñu defaat beneen émission waxtaanee ko ak suñu papa RFI Mbaye di leen jox di daje beneen émission yaakaar naa ne sax moom la doonaat ci sama ndaanaan incha allah ñu daal di gën a yaatal waxtaan bi jaa ngeen jëf. fii la toj na kay